numéro Mame Cheikh. numéro Mame Cheikh yow Mame Cheikh moo yor mooy scénariste bi moo géré yoon. moom moo xool Moussa Faye mu neex ko rek mu géré ko loolu. mu ne ma Badou kon moo ma si doy ma ne ko Moussa Faye doy na ma mën na ma xam na kan Mame Cheikh xam la moo tax mu def loolu même parce que dafa ne ma pour nga mën tàngal xolu bi nag nga am foo jaar ma ne ko mu ne ma gis Fatima maag moom nuyoon ma ne nga xamante ak moom ma ne ko ex su Moussa la mu ne ma am na rôle boo xam ne liiral ëllëgee ma la koy jox kon bàyyil ma jox ko Moussa yaa xam nga Fatima bi ñuy wax turam dëgg nan la sax Moussa série bi la tudd Fatima tur bi laa fàtt bàyyi boobu nan la mel xees teg bambara bi man bambara may peese série bi premier épisode bi seetaan naa ko de premier ci premier bi mi ngi fa tabara ngay wax yow tabara ngay wax du tabara boobu gel bu xees du kooku xees la daal dama am jëkkër kuñ tegaloon courant bi si bopp. ma la ngay wax de te mu njëkk kii Aziz pour di ko te mu doon séduire Aziz ci bureau bi te soloon tout blanc kooku la Moussa ah wan ma xool xam naa kan la wan ma loxal bébé dugg samay loxo nii. waaw yow dafa teewoon non ñoo ma def loolu. mais waxuma lool de waxal sa akulaay taala série bi Fatima mu la waxee bébé raay si sikki bi ndax li ngay yëg ci moom mos nga ko yëg ci beneen ah man ngay jàpp ci kanamu nit ñi li nga mën a yëg ci man waxal waaw loolu laa yëg si yow. si yow ko laa fi yëg. man ngay yëg man ngay yëg bu lii nee voilà ba ngeen fi dëkkee ba tey yi am fi duñ fi ñëw lii di fi am nga naan Badou Sylla laa ñëw rek Badou Sylla laa ñëw xañ leen seen jàmm lii laa doon bañ waaw bébé yow yaa ko yëg bébé. kii lu mu yëg ci Fatima keroog ba mu bu reetaanee muy boo reetaanee. bu la déewee looy reetaan yow di ma reetaan léegi bu reetaanoo ñun ñëpp nañ koy jox ku nekk 10 000. nangu naa dégg nga bu reetaanu ku ne diim nangu naa bu ree nag bu ree ñëwal ma dégg. xaaral ma concentré wu waaw yu yaxawal yuutaa nangu ko bu reetaanu looy xaar. dégg nga xale dañ leen di yëndu rek si yéen la ñuy jàngee yenn fooy loolu la ñu ma dem. day xoolal su ma sëkk ay moom lu muy kontaan si loolu bu ree. lan la waale bu reetaan dem na jeex na dama nga toog attaaya waaye ah kii déewul xoolal mu concentré wu barke yàlla da nga faible si saa fay da nga faible de bu leen may kii kot tool faible da nga faible bu de ma xasee ba kii man gaynde si bi laa bu ma xasee ba mer jeex day man génn si biir mandala. di nga foo ba mu jaaree fi commencé génn ak Fatima boobu ku ma bëgg a yëngal dama lay yëngal. waaw génn si biir. dëgg la Moussa gisoo tey zèbre bi ma la may ma ku lay yëngal. gisoo tey segg bi ma la may voilà dem toog yàgg na yëngu. yàgg na yëngu toogal waaye yow. taw rek. day daw rek day zebre rek su ma bëggee mu yëngu day yëngu. da nga yëngu boo bëggee mu sedd mu sedd mu sedd. mu mbólli mbólli waaw. si la ma lay wax loolu ni ngay wax ay Moussa ñi bi ñu génne ma tëj buntu bi ba jàkkaarloo yow xam nga gëj nga def bu ko am 4 heures bi suba am nga tournage damay ragal nga suba am nga tournage sa tànk suba. suba la piscine bi suba ngay tourné piscine waaw ah may la benn xale bi de sax. waaw mu kott ko planche ko foofu yooyu fa am de te avant tournée bi moo daal di dem. ñu ngi añ yeeg yooyu. yii foofu non foofu moom